Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer. ak ñi koy déglu ñu leen di nuyu di leen ziara ñu am mbégte nag teew fii ci weeru màgg wi di weeru rajab fas yéene waxtaan ci weer wi waaye waxtaan ci ngëneel gi nga xamee ni yàlla may na ko yoonu murit may ko xaadimu rasul ci weer wi waaye bala ñoo dugg ci loolu ngir bañ a guddal ñu bàyyi la nga nuyu ak mbokk yi. auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala haadil amin sayidina muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahu dallahi ila yawmi din ginnaaw bu ñu sant yàlla suñu borom julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam gërëm ku tedd ki ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp ci weeru sell wi nga xam ne mooy chehru rajab di ko jaarale ci rajo bi nga xam ni mooy Benno FM te sëriñ Mortala Fall sama sang bi yor ko moom ko jiite ko ak Rafah TV mi nga xam ni mi ngi bokk ci jumtukaay yi nga xam day liggéeyal Cheikhul Khadim liggéey bu rafet te sëriñ Mortala moom itam saa su nekk mu ci mu ci sonn lool kon ñoo ngi jaarale siyaar bi ak nuyoo bi ci ñaari organe de presse yooyu siyaar bi ñu ci jiital sëñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan yàlla suñu borom mi nga xam ne dara tawu ko mu may ko gudd fan ak wér bi barakati rasulillahi alayhi salaatu wasalaam ba liggéey bi nga xam ni tàmbali na ko muy liggéey bu am solo tamit lii tabax doomu aadama mooy xam-xam Cheikh Mouhamadul Mountakha di nitu xam-xam xam li xam di jariñ mu jaral ko mu sumb ko kon ñëpp war nañ ci gën a góorgóorlu jàppale ko ci liggéey bi te ñaanal ko ci barkeb ku tedd ki mu àggale ko ba lim ci yéene yëpp mu def ko bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñuy siyaare mboolem njabootu Cheikhul Khadim waaye di siyaar di beral siyaar njabootu Cheikh Mouhamadul Fadel ci njiitu sëñ Abu ak mboolem ñi nga xam ne ñëpp njabootu sëñ Cheikh Mouhamadul Fadel lañ góor ak jigéen ndax weer wi kenn ku ne xam na ne weer Cheikh Mouhamadul Fadel la weeru ngëneel la sëñ Mor ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp tey jégalu ñëpp. barakallahu fiik jërëjëf Serigne Cheikh Thioro Mbacké yaakaar naa ni waxtaan wi bu yeman fii rek macha allah ngëneel commencé naa génn Serigne bi ñu nekk ci weeru màgg di weeru rajab bala ñoo ak dëgg ci li ñuy waxtaanee nga ñëwaatal ñu rek ci ngëneel yi nga xameen si moom la weer wi làmboo di weeru rajab. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. dañoo nekk ci weeru rajab ashhurul xurumu muy ñeenti weer yoo xam ni suñu boroom moo ko tudd ci alquraanul karim génn ko ci fukki weer ak ñaar yi nga xam ni mooy at mi te weer woowee weeru muharram bokk na ci weeru sha'ban bokk na ci weeru ramadan bokk na ci ak weeru rajab bi suñ ne muharram nag mooy weeru tamxarit sha'ban mooy weeru baraxlu ramadan mooy weeru koor ak weer wi nga xam ni mooy weeru rajab te mooy ndey koor nga xam ni suñu borom dafa wormaal weer yooyu ba am lu mu ci tere am lu mu ci xaraamal am na lu xaraam sax waaye daf ko gën a xaraamal ci weer yii nga xam ne mooy weeru yi nga xam ne moom la ñuy wax weeru ashhurul xurum ci rajab bii ci la bokk nga xam ni li jiitu lislaam di ñëw arab yi dañ ko daan màggal di ci koor luñ masaa am ku ci masaa jubóoti ko ak sa mbokkum jullit ba weeru rajab ñëw dinañ fexe ba jubale leen ba weer wi jàll xeex bu ci masaa am ba weeru rajab tàmbali danañ fexe ba xeex boobu dakk moo tax suñu boroom xaraamal xeex ak yu mel noonu ci weer wi nga xam ne mooy weeru rajab ak yi nga xam ne moom laa wax rajab nag baat bi mi ngi firi màggal atarjib rajab mi ngi bàyyi ko ci baatu tarjib maanaam rajabtu shay'a mooy màggal naa dara ngir dayo bi ko yàlla jox ak barke bi ci nekk ak ngëneel ci nekk loolu mooy weeru rajab loolu lay firi ci baat bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ni
moom la yàlla yónne woon tamit ngeen ji mi def sallallahu taala alayhi wa sallam bëri na lool ay xadis yu mu wax ci chahru rajab bëri na loo xam ni bi nga xamante ni xew na ci muy al israa wal miraaj bëri na lu ko ci yàlla woon ci weeru rajab mu wax ni rajab am na aw tur benn dex bu nekk ci digg aljanna boo xam ni moo gën a weex maanaam perkal moo gën a weex soow gën a neex maanaam lem moo gën a itam xeeñ parfum sikk ci genn dex la goo xam ni mi ngi digg aljanna goo xam ne ëllëg yawmal xiyaam suñu borom mi ngi koy nàndal di ci jox ñi nga xam ni dañoo màggaleen weeru rajab wala ñu ci doon woor wala ñu ci doon jàng alxuraan ñoo xam ni ñu ko màggale wax nañ ni rajab loolu lay firi màggaayu rajab tax na saa su rajab accès suñu borom subhanahu wa taala day tëj mboolem bunti sawara yëpp kenn du dugg sawara li fii rajab mi ngi fi weer rajab boobu su accès képp koo xam ne yaa ngi nekkoon ci biir sawara ñu lay mbugal su accès suñu borom day tegg mbugal mi ba keroog weeru rajab ji jàll wala mu sax mu wéy suñu borom subhanahu wa taala ci yërmandeem ji yërëm la weeru rajab bari na ay ngëneel yoo xam ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni saa su accès malaayika yi dañuy wàcc ba ci asamaan bu njëkk bi di ñaanal jaami suñu borom yi ndimbal ak yërmande ak njëggal su ko defee yàlla day wax malaayika yi ana lu ngeen ñaanal suñu sama jaam yi ñu li sa jaam yi di suñu borom ñoo ngi leen di déglu képp ku ci ñaan ñu àggale ñaan gi ci yow nga jéggal ko ñu ngi leen di ñaanal ak njëggal ak tawféex ak yërmande kon weeru rajab weer la boo xam ni weeru ngëneel la képp koo xam ne woor nga ci benn fan wala ñaari fan wala ñetti fan suñu borom dina la defal yool boo xam ni moom rek mooy xam fa mu toll kon weeru rajab boobu loolu lay firi yi ci am nag bari na loo xam ni ñëpp la ñeel kuy jullit ñeel na la mooy sayyiduna muhammadin alayhi salaatu wasalaam bi ko yàlla yónnee ba mu nar a farataal ci moom julli juróom dafa am kimtaan gu mag gu mu def te mooy mu'jiza bi nga xam ni mu'jiza gënu ko rëy ci sayyiduna muhammadin alayhi salaatu wasalaam ginnaaw wàcc ko alquranul karim ndax li ñuy wax al israa la ko jëkk a defal te moom mooy nett li moom sallallahu alayhi wa sallam ni bi muy dem def al israa mooy mu jóge makkatal mukarrama ci baytullahi haram jëm baytul maqdis ci Palestine al suudu nag ila samaa'i ila samawaati mooy al miraaju maanaam al israa mooy jóge gi mu jóge baytullahi haram dem baytul maqdis fekk fa mboolem yonent yëpp suñu boroom jox ko daraja ku fay ab yonent alayhimu salawaatullahi wa salaamuhu yonent bi alayhi salaam moo la jiite julli yàlla sëriñ bi noonu la ko nettalee ci xasida yëpp nga xam ni ñu bari nañu wax ni yonent bi dafa tëdd gént dem ak ruuxam dem am ñu ko waxee waaye ku tedd ki li mu xamle mooy sayyiduna muhammadin alayhi salaatu wasalaam du ak gént waaye dafa dem ànd ak jëm ak yaramam jëhra bi gis mi jëhra la wax kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy riñaan du gént waaye dafa yàllaa ko jël te ko ci alburaq ak sayyidina jibril alayhimu salaatu wasalaam mu jaar baytul maqdis jiite fi yonent yëpp alayhimu salaatu wasalaam soog a dem ca samawaatul ula bi mu demee nag bari na yu fa xew ci asamaanul benneel bi ñaareel bi ñetteel bi ñeenteel bi juróom benneel ba juróom-ñaar yi ci xew yëpp xajul ci aw waxtaan waaye lépp ay ngëneel la kenn fu ci nekk am na yonent bu mu fa fekk mu waxtaan ak yow saafoonteeg yow mu xamal la nga xamal ko ba nga xamante ni àgg na ci suñu borom jibril nee na bi ma demee ba gën a jige man mënatumaa dem ma bàyyi sayyidina muhammadin alayhi salaatu wasalaam subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa allasi barakna hawlahu kon loolu mooy aaya bi nga xam ni ci suratu isra yi suñu borom moo ko wax waaw ndax barakna hawlahu jooju ci baytul maqdis la li tax barakna hawlahu dama barkeel la ko wër moo di foofee xam ngeen ni bari na yonent yu fa tëdd bari na yonent yu fa wàcc bari na yonent yoo xam ne foofu la ñu juddoo kon muy bërëb boo xam ne yàlla suñu borom da ko barkeel moo tax mu ni barakna hawlahu moo waral loolu ci baytul maqdis ndax ay yonent rek ñu ngi tëdd foofu Seydina Ibrahima ak ñeneen ak Seydina Isa fa la gënee àddina ak yu mel noonu yëpp ak yeneen yoo xam ni moo fa am ci barab ba moo tax mu ni barakna hawlahu bi mu demee nag nga xam ni
dem na ba mënatul Jibril alayhi salaam moom fa mu war a mën a yem wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko su ma seqee benn jéegu dinaa seey lépp war nañ mi isa hawa ma dalla saaxibukum wa ma xawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa ila waxyun yuuxa ya'lamu shadidul quwa ila axiril suwar. kon foofu mu dem ci suñu borom ba suñu borom fab jëmmi sayyidina Muhammad alayhi wa sallam jaxasee ko leeram ba moom amatul mu génnewaat ko moom sallallahu taala alayhi wa sallam ci la farataal nag moom juróom fukki julli juróom yi nga xam ne juróom fukk la woon. Cheikh Mamadou Fadil mi nga xam ni ci kanam danañ ci wax incha allahu mas na koo leeral ci waxtaanam juróom fukki julli yooyu bi mu ñibbisee ba ci Seydina Moussa laaj ko ñu waxtaan mu wax li ko yàlla jox mu xamal ko ni ko maa la jiitu ci xeet waaye xam naa loolu dis na ci ñoom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dellu ci suñu borom mu wàññil ko di ko wàññil julli ba mu des juróom mu ñëwaat ci Seydina Moussa alayhi salaatu wasalaam mu ni ko ba tey dis na ci ñoom dellu ci suñu borom mu wàññi leen ndax xam naa doomu aadama yi mu ne rus na maa dellu ci suñu borom waaye su demoon bu doon sax suñu borom nañu bàyyi julli sax suñu borom bàyyi ko subhanahu wa taala ci biir loolu suñ fàllu mi ngi ko doon leeral booy julli suba raakaay yi ngay jiital ak yañ cay teg booy julli tisbaar balaa nga julli tisbaar ak yañ cay teg bala ngaa julli tàkkusaan boo noppee boo julli timis yaa ngi cay teg bala ngaa julli gee boo julli gee yaa ngi cay teg boo boole yooyu yëpp nag dañuy daal di jox juróom fukki julli yooyu nga xam ne yëpp ay nawaafila la waaye juróomi fi julli yi mooy yi nga xam ni mooy farata mooy ñaari raakaay suba ñeenti raakaay tisbaar ñeenti raakaay takkusaan ñeenti raakaay timis ak ñeenti raakaay gee yi des yëpp nag soo ko booleeg nawaafila yi ak raakaay ca war a tegu juróom fukki yëpp day daal di mataat sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy li nga xam ni moo am ci al miraaju sayyidina Muhammad alayhi salaatu wa salaam indaale ko muy sërite boo xam ni julli la nga xam ne mooy tax ñu xam ni kii mooy jullit mooy dëggal seen jullit moo koy wone suñu borom nag fonk ko lool digle ko lool Cheikh ku tedd ki sant fonk ko lool digle ko lool itam kon loolu mooy as-suud gi mu nekk loo xam ni lu am solo la nga xam ni am naa yaakaar bu baax ni bi mu wute nañ ci borom xam-xam yi wute nañ ci julli gi nga xam ne moom la Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam jëkk a julli jëkk a farata xam naa bu fekkee dafa def as-suud am na ñoo xam ne dañoo wax ne bi mu demee bi ñëwee tisbaar lañ jëkk a julli am na ñoo xam ne dañoo wax ne ay suba waaye lu ci mën a xew ñu xam ne daal julli juróom yëpp moom farata la joo xam ni daf ñoo wat Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam mi ngi ko jëlee ci maanaam riñaan gi mu riñaan jóge Makkatal Mukarrama dem Baytul Maqdis jóge Baytul Maqdis ànd ak Jibril alayhi salaatu wa salaam dem ca juróom-ñaari asamaan fekk fa suñu borom fa dan fa maanaam jige ba nga xam ne kaana xaw seen aw àddina maanaam ak fet boo ko xoolee diggante ñaari kii feles yi maanaam yàlla nee na sama diggante yonent bi noonu la mel wala sax dem na ba gën a jege loolee ci jaxasoo kon loolu mooy al isra al mi'raj bi nga xam ni mi ngi xewoon ci weeru rajab bi nga xam ni moom la Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam indee juróomi julli sallallahu alayhi wa sallam. barakallahu fiik jërëjëf kon bu fekkee ni dégg nañ sa wax dafay mel ni weeru rajab weeru bari ay ngëneel la weeru rajab weeru bari ay xew-xew la woo xamee ni si jullit yépp ñoo ko bokk waaye weeru rajab itam mooy anniversaire u julli ni nga xam ne noonu ko leerale ci biir loolu junjoon nga ko sa biir waxtaan bi ngay tàmbali nga wax ni bari nay xew-xew yenn yi ñun ñëpp ñoo ko bokk yi ci des nag ñun ñu jagoo ko yéen si jagoo mooy yan. waaw yi ñu ci jagoo moom weeru rajab moom xéewal la ci ñëpp ay kiimtaan la it ba jeex tàgg waaye nag ñun ginnaaw loolu xéewal gi nga xam ne moo gën a rëy ci ñun moo di feeñ gi nga xam ni góor yàlla gu mag ga taalibeb sëñ Tuubaa ba xalifab Cheikh Ahmadou Bamba ba boroom xam-xam bu rëy ba boroom lewetaay ba ki nekkoon bàyyu ñëpp ki ëppoon ñëpp xorom ak xikma ci njàngale ci la feeñoon muy Cheikh Mouhamadou Fadl radiyallahu taala anhu ndax ci moom ci boppam daanaka waxal boppam dañu lay rek ma ni cërëb ma ni cëpp waaw dañu ndeysaan dañu lay rek ma ni cëpp waaw waxeen woo xam ni dafa xorom dafa neex a dégg te sëñ Fallou léppam noonu la demee woon même bu daan wax nit ki dëgg sax dana dëgg gi dina neex a dégg dina xoromu ci yow te di nga ko jàpp dina la dugg ndax baatin bi nga xam ne mooy nekk ci biir ci léppam nag mu nekk jëmm joo xam ni ñun tuuti nañ sax ci seere ko
wante li ñu fekk ñu bind ko fekk ko fi nga xam ni fekkante nañ ak moom ci jamono doonte bariwul ñu li nekk ne xale ñuy gis lim fi def itam bàyyi ko fi gis njaboot gi mu fi bàyyi gis li mu bind loolu mën na tegtale ñu mën a seere ci Cheikh Mouhamadou Fadel radiyallahu taala anhu ndax moom ni ko ñëpp xamee daa bokk sëriñ bi lépp Mbàkke ak Mbusoo bi gi waaw ci biir néegum ndey ñoo ko bokk ba noppi nag muy waajuram waaye loolu lépp nag da ko fab jaay ko jënde ko ak taalibe moom Cheikh Mouhamadou Fadel ba fi mu ko bind ñëpp gis nañ ko nga xam ni bi mu ganee àddina ma bañ a sax sori ci détail yooyu am na tur wuñ ko joxoon waaye sëñ bi soppi ko daal di wax xam nga sëñ Cheikh ku tedd ki buy bind li muy bind ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam di ko jëmale dafay mel ni moom sax moom la koy jëmale waaye dafay mel ni mbind mi kenn ku nekk ci ak njabootam dafa am loo ci jagloo bi mu ko tuddee Cheikh Mouhamadou Fadel ba noppi daal di wax yaa fadilan fadla ul xalaaxu yaa mam bihi faaraxanil imlaaxu xanaa déggu leen malaayka yi ci kaw ni ñuy figuré woo ni ñu amee mbégte ci tur yi nga xam ne mooy tur Mouhamadou Fadel nga xam saalika fadlullah yuti man yasha donte yonente bi la sëñ bi waxal man li ma ci dégg ak yooyu loolu Cheikh Mouhamadou Fadel moo ko tax a jóg yaa fadilan fadlaw al xalaaxu xalaaxu mooy malaayka yi nga xam ni ñu ngi ci asamaan yi mbég gi ñu am ak figuré gi ñu am ci tur bi nga xam ne mooy tur Cheikh Mouhamadou Fadel ak ñëw gi nga xam ni ñëw na ko jamono yaaman bi faaraxanil imlaaxu moo tax sëñ Fall bi mu toogee ni rafle meng ji ba muut waaw rafle faaraxanil imlaaxu mooy ab xiif ak loolu léegi nag moo tax mu ni rafle meng ji ba muut te loolu moo am ba tey ji mu nekk koo xam ni moom Cheikh Amadou Moustapha daanaka ñoo sotewuñu ndax Cheikh Amadou Fall mi ngi feeñ ci muharram moom mi ngi feeñ ci rajab muy juróom-ñaari weer lépp ñu ànd defandoo ko ci Cheikhul Khadim nga fu ñu mas a nekk ñoo fay nekkandoo li ma wax ci njëlbéen mu bi sëriñ bi dajalee doom yi ak jarbaat yi ak rakk yi ci Jolof ni leen du ma bàyyi kenn du ma nijaayu kenn du ma magu kenn du ma waa ñett yooyu yaakaar naa la du ma nijaayu kenn du ma magu kenn du ma bàyyi kenn ñu jaayante foofu ci sëñ jaayante daal di jëbal li fi am njëbaloo koy jaayantee koy maye ñu daal di jëbal seen bopp ñoom ñëpp nga xam ne fu sëñ bi mas a nekk fu dul Gabon ci Sénégal ak Mauritanie Cheikh Mouhamadou Fadel ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ñoo fa bekk nekk ànd ak sëriñ bi taalibe yi ni sëriñ bi daan liggéeyale taalibe yi ñoom noonu la ñu doon liggéeyale sëriñ bi noonu la ñu doon liggéeyale sëriñ bi muy ci biir Sénégal mooy bi sëriñ bi nekkee gànnaar mooy bi mu demee Thiéyène mooy bi mu dem Njaaréem ba jox leen digal jox leen digal ci dëkk bi woo neel ni leen nag dama bëgg ngeen wut ay barab yoo xam ni day xaw a dànd dëkk bi su ko defee ngeen fay liggéeyee sëñ Fall di ko man tax am naa dëkk sant naa dëkk bu ñuy wax Ndindi moom fekk na moom daal di ko sant ci farloom ak bëgg liggéey goo xam ne bëgg na koo liggéey sëriñ bi loolu mu nekk ci ba làq ngërëm li nga xam ni ngërëmul maanaam taalibe ak sëriñam la lépp loo xam ne ak taalibe da koy maye diggante taalibe ak sëriñ bi Cheikh Mouhamadou Fadel làq na ko ci digganteem ak sëriñ bi lépp loo xam ni cërub waajur la donte da koo jaay jënde ko ak njureel sëriñ bi fay na ko ba noppi delloo ko loolee am na ko kon lépp lu ak mbokk di maye itam am na ko ca noonu la nekkee nit daan ginnaaw ci Cheikh Moustapha ci lépp nag di ko taxawu ci lépp ba 1931 bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Moustapha ñi ngi bëgg a taxawal jumaay Touba ji ba jox ko talerie architecture bi mu yor ko ñuy saboté jumaa ji di ko yeexal ba Cheikh Moustapha génn nangoo ko ci moom mu porté ko plainte ci Paris ñu am projet Cheikh Moustapha yónni góor gi Masourang boole ca maître Lamine Gueye boole ca Blaise Diagne bi ñu demee ba atte bi ca France ba daan Cheikh Moustapha ginnaaw nangu na architecte contrat bi mu defoon da ko résilier ak talerie ñu daan Cheikh Moustapha ñu ñibbisi Cheikh Moustapha am ku ñëw François Sampolio moom la joxaat architecture bi mu àggale ko ci biir loolu tubaab yi am Sénégalais bu ñu comploteel fii ca ñi demoon
ngir war ma ba bañ a tudd aw turam. bi ñu ñëwee liñ naroon mooy ginnaaw jumaa ji mu ne su ko fang ñu tabax benn église fii arrondissement bi nekk nga xam day am dayob jumaa ji pour contrecarrer jumaa ji même suñ ko mënta am nañ fexe ba saboté ko ci fànn gu mel noonu donte ay dëkkandoo yu rafet lañ. léegi bi ko ma sorong déggee bi mu ñëwee ci Cheikh Moustapha wax ko yoon wi ni mu demee ak projet bi lépp ak li mu war a fay ni ko waaye am na leneen lu fa judd nee nañ dañoo bëgg a disit tubaab yi dañoo dogu ci tabax benn église fii ci Touba nga xam diggante ak jumaa ji daanaka 3 kilomètres lay doon max gën jaa sori mun nga loolu ci pexe nag mun nga dogal nañ ko de te bëgg nañ ko def Cheikh Moustapha ni ko ma sorong demal ca sëñ Fallou waxal ma ko loo tax ma indi histoire bi boo fa jógee nga dem ci sëñ Amsatu Jaxate waxal ma ko boo fa jógee nga dem ci sëñ Abdourahman Lu Ndaam waxal ma ko radiyallahu taala anhu mu ñëw ci sëñ Fallou wax ko soo dem ci sëñ Amsatu dem ci sëñ Abdourahman ca suba sa Cheikh Mamadou Fadil daal di woo góor gi ma surang ni ko boo demee sama mag ju baax ji ne ko ba àddina tukki di fi am juba naa ci saak borom ba àddina tukki di fa am loolu taxawu googu mu ko doon taxaw ci saa yi noonu la ko doon taxawoo ci baatin ci ak yeneen yu mel noonu yu bëree bëri nangu leen ko lool nekkul taalibe mosu sa nangoo feeñ ci dara moom Cheikh Modou Fall bi Cheikh Modou Moustapha nekkee ba Cheikh Modou Moustapha jóge fi 1945 fekk 1932 tàmbali nañ jumaa ji 39 guerre bi déclaré liggéey bi arrêté 1945 bi guerre bi jeex Cheikh Modou Moustapha daal di fi bàyyi ko Cheikh Modou Moustapha daal di nekk xalifa général des mourides li mu jëkk a def moo di tey liggéey bu rëy ji mu jëkk a def Touba moo di daal di woote ni bis bi nga xam ni ku tedd gi mooy bisam tam santaane ko defoon ko dama bëgg ñëpp ñëw di ko def see fii ci Touba muy màggal Touba 18 safar muy tey gis-gis boo xam ni ba mu koy wax xëy na fii mu dimension bi mu àgg ak li mu njariñ li mu am ak li ci nekk ci ay ngëneel xëy na ñu bari xamuñu ko woon waaye loolu lépp moom Cheikh Modou Fadil da doon gis tey gis ëllëg loolu la jëkk a def ci liggéeyu sëriñ bi daal di wuti ay tool nag dem ci àll bi moo xam Touba Bogo la moo xam Saam Yabal la moo xam Ndindi gi jëm Jembere la foofu yi ak feneen foo xam sax xëy na sama xel du ca àgg lépp dafa daan liggéey la mu fa daan liggéey mooy la mu ci jublu woon mooy liggéeyu sëñ Touba bii di jumaa ji mu ko batale mu fas ko yéene ko àggale ci ñoonu la nekk taxaw ci ba àggale jumaa ji àgg 1963 ni coleet mu leen seen yaxu jumaa ngi noonu ëllëg ku neex soloon mbubb mooy yi fi am yi yëpp tey ndax gisoon na ko daal di jublu ci dëkk Touba bi daal di koy lotissé defal ko ay mbedd yu mag xotti ko indi ay yooni goudron ba mu dugg si Touba jóge wàllu Ndakaaru bi ba ak si Touba jóge fii dem ay daara ak yooyu yëpp sëñ Fallou defar ko daal di wut ay courant mu ñëw Touba def fi itam lii nga xam ne mooy ay forage loolu lépp di ab liggéeyam boo xam ni Cheikh moom radiyallahu taala anhu moo ko liggéey te ngëneel yooyu yëpp nag ñu ngi koy amee ci bis bi nga xam ni mooy ñaar fukki fan ak juróom-benn ci guddi ba sedd ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci rajab muy kasu rajab guddi gi la ñaar fukki guddi ak juróom-ñaar moo waral bisu ñaar fukki ak juróom-benn la waaye guddi ñaar fukki ak juróom-ñaar la kon sëñ Fallou moomu xeewal googu ci moom lañu ko amee nga xam ni noonu la meloon ci liggéeyu sëñ bi ba def fi loo xam ni ñëpp teg nañ seen bët njabootu sëriñ bi muy taalibe muy dëkkandoo muy sénégalais muy jullit muy ku dul jullit fu ci waay jaaxle xam nga ni boo ñëwee ci Cheikh Modou Fall suñ borom dina la saafaraal jaaxle googu ba ci digganteem ak Senghor li ca xew xam ngeen ko bi mu wutu réew mi ànd ak Maître Lamine Gueye mu am ay tegtal yu mu joxe Senghor ñëw ci aw ca tegtal yooyee te am ñoo xam ne ci baatin xëy na suñ piisoo seen bët rek ñoom yàlla may na leen lañ bëgg du am moo tax sëñ Fall ni leen ko jàkk ñaari bëgg bu ko kenn piis Senghor seng ca kaw rek moom xam na la tax mu waxoon loolee. yaakaar naa nee na ko jàkk seen ñaari bët yooyu topp na ko ba bi mu faatu nit ñi ñëw ni ko jàkk. waaw moom xam nga ñoom seen wax day sarale. seen wax day sarale. nee na ko jàkk ñaari bët yooyu moo tax bi mu gaañu ñu teg ko ñëpp yow di ko xool ci tam. waaye xam nga ci biir ci xam nga rek am nañu yàlla mayoon baatin. ñoo xam ne tey bu ñu piisal seen bët rek wax li ñuy wax musiba am loo tax mu ne bu leen ko piis de bu leen ko jàkk ñaari bët. Senghor seng ca kaw. lim waxaan ak moom ni ko borom baraag bii sama liggéey bi ku ma ci wax rek ma xam ne yaa war a yor réew mi
léegi Senghor jàppale ko ci sëñ Fallou itam kenn ku ne xam ne fa mu teg Senghor ak na mu ko jàppale woon ba mu am la mu bëgg kenn ba jumaa ji da ko ni lëkkum diidu ko ma liy dindi la ma la waxoon li nga ma waxoon def nga ko li ma la waxoon def naa ko waaw kon nag sëñ Fallou nekk koo xam ni ci wàllu digganteem ak doomu aadama yi lépp noonu la rafete woon xam ni fu waaye tooñee tooñ goo xam ni tooñ la gu mën ni doon soo ñëwee làq ci dina làq ba noppi nag teg li ci aw yoon ba gis nga kooku nga xam ne dafa yoroon ab otoom def ci loolu ñuy xob yooyu waaw di sëñ bee ko moom waaw boo sëñ bi ñëwee bi ñu ko waxee mun waaw maa ko moom waaye bi mu demee mun ko waaye xam nga ni am moom xam nga li moom ma ko waaye nag bu ëllëgee bu ko defeti nit ku wax day def lu baax teg ko ci aw yoon ba nga xam ne kooku bu ëllëgee dootu ko def sëñ Fallou noonu la ko yàlla bindee woon ci wàllu xam-xam am njàngaleem nekk njàngaleem moo xam ni dafay yomb xam dafay nu mu tuddati dafay gaaw itam ci wàllu code de la route bii rek nam ko jàngalee woon bi ñuy wax mu ne dawal yomb na lool bu nee tàcc nga ni tekk bu ne yàng nga ni yol téye bu dëgër di xool fi nga jëm juróom benn fukk jàmm ñooy xam nga loolu am njàngale lu mu yomb moo xam ni itam lu neex a dégg la ak pédagogue bu mag la woon nga xam ni itam ñi jamono loolu ci wàllu lislaam bi def ñuy ay rakk ci moom da leen defoon ay rakk ñi nga xam ni itam dañoo nekkoon ay doom mu def leen ay doom di leen taxaw ci lépp mën naa ci jël benn misaal rek tool mel ni Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum kenn ku ne xamoon na diggante ak sëñ Fallou bu nekk ci ay jafe-jafe ñu ko sëñ Fallou taxawee ba mu génn ba ñëw ci sëñ Fallou toujours moo ko daan seereel boppam diggante taxawaay boo xam ni ne bu woon saa bàyyi Fallou nangam loolu ko dégg nañ mu wax ko ba tàyyi kon sëñ Fallou nekk ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim boo xam ne li ko war lépp ci dëkk bi def na ko li ko war lépp ci njabootu sëriñ bi def na ko li ko war ci diggante ak sëriñ bi tam matale na ko ba mat sëkk jaay lépp june ko ak njureel kooku mooy Cheikh Amadou Fall nga xam ni ci bis bii di Kazu Rajab ñaar fukk ak juróom-ñaari guddi yi weer wi ci la gane àddina muy suñu xéewal di suñu tawfeex joo xam yàllaa ñu ko may jaarale ko ci sëriñ bi radiyallahu taala anhu barakallahu fiik jërëjëf Serigne Cheikh Thioro Mbacké yaakaar naa li nga indi am na solo lool ci Cheikh Mouhamadul Fadel am na nag fu waxtaan wi lépp am na njëriñ waaye dafa am foo xam ne da nga faa duggan te yaakaar naa boo fa gënee leeral tuuti njëriñ lu bare dana gën a feeñ jëm ci taalibe yi muy diggante sëñ Fallu ak njabootu sëñ Tuubaa wax nga ko sax nee na digganteem ak umma islaami wax nga ko ñi mu baayoo woon ñëpp boot ñëpp waaye digganteem ak njabootu sëñ Tuubaa tam yaakaar naa taxawaay na ci taxawaay bu am solo à part bi nga ñëwee ci digganteem ak sëñ Mouhamadou Moustapha. waa digganteem ak njaboot gi moom muy sëñ Baara muy Cheikh Mamadou Bachir muy ñi ci des ñëpp sëñ Cheikh Abdoulahi Cheikh Ibrahim dégg nga ba ci sëñ Abdoulaye mi ak ñi ci des ñëpp kenn ku nekk dafa am lu mu seq na yow mu jàppale am sëñ Touba am la jàppe woon sëñ Baara mii nga xam ni rakkam la nga xam ne waajuram ñoo bokk Cheikhul Khadim ñoo bokk soxna Aminta Lo mu nekkal xaritam lool sëñ Baara bëggan ko lool itam doy la woon ko lool yëgan ko lool nga xam ni lépp lu nit mës a bëgg ci Cheikh Mouhamadou Baara soo tuddee sëñ Fall danga ko am ci moom nga xam ni sëñ Baara moom bind na sax ay bayit yu mu seere ci Cheikh boobu leen Baara ci Cheikh Mamadou Fadil waaw xat fuqta sal xalix min ajmin wa min arabin yaa man xalaihu ahla min adrabi abuka kaashifal kurabil mustajiri bihi wa anta misla abika kaashifal kurabi waa xam nga loolu mooy képp ko am xam-xam ci nit ku weex ak nit ku ñuul Cheikh Mamadou Fadil moo la gën a kawe te képp ko am jafe-jafe ci àddina ak jafe-jafe saahira wala bu baatin boo ñëw ci Cheikh Mouhamadou Fadel mu saafara ko ni mu maanaam bu dee lewet bu dee fonk askan bu dee xam-xam bu dee tabe koo mën ni doon ci àddina Cheikh Mouhamadou Fadel moo la ko ëppale bu dee lislaam bu dee xam-xam la bu dee diine la bu dee ak taalibe la ku mën ni doon ci àddina boo ñëwee Cheikh Mouhamadou Fadel di nga xam ni moo la ko ëppale daal di ko ni yow de dangaa mel ni sa waajur ba yàgg mu ko yow sax yaay moom yow sax yaay suñu waajuroo Cheikh Ahmadul Khadim kon loolu la ko Cheikh Mouhamadul Amin seereel noonu la ko Cheikh Mouhamadou Bachir seereel keneen ku mën doon noonu nga ko seereel ñi nga xam ne ay jigéen ñaaleel lañu bokk ak sëriñ bi Momar Anta Sali bari na ñum ci tuddee ay doom boo demee ci waa kër maam Mor Diarra boo demee ci waa kër Cheikh Massamba boo demee ci waa kër borom daaru boo demee ba ci maam Cheikh Ibrahima Fall
kon mu fonkoon loolu ak taalibe daan jël ay misaal ci maam Cheikh Ibrahima Fall. kon Cheikh Mamadou Fadil kenn ku nekk lam doon xool ci yow mooy jëmmi ku tedd ki la doon xool ci yow moo xam ñi sëriñ bi jur la moo xam ñi bokk ak sëriñ bi waajur la moo xam cheikh yi nga xam ne ñu nekk ci wetu sëriñ bi loolu li koy firndeel mooy doom yi mu jël di leen ko duppee loolu doy na sëkk misaal ci ak bëgg ak yëg ak yaatal ak yeneen yoo xam ne day feddali ak dundal ak mbokk radiyallahu taala anhu. barakallahu fiik jërëjëf sëriñ bi xam naa kon ñu sant la bu baax a baax gërëm la mel na ni waxtu wi xocc na te jël nañ sa temps lu bare bari waaye laaj bi ñuy jeexale rek jëmm ju mel ni sëñ Falilou Mbacké yaakaar naa bu ñu toogee tey di waajal bi sama tem ak fii jamono toll dana baax nga fàttali ndaw ñi lenn ci jikkoy sëriñ Falilou Mbacké ngir ñu mën koo jël en tant que modèle. waaw Cheikh Mamadou Fadil maanaam li ma wax ci njàlbeen modèle la ci lépp modèle la ci lislaam modèle la ci ak taalibe modèle la ci liggéey modèle la ci tënku ci ndigal modèle la ci lépp lu baax kon Cheikh Mamadou Fadil képp koo xam ne roy nga ko li ma wax ci njàlbeen ni mu def Cheikhul Khadim soxna Awa bu sa jur ko kenn ku leen xam fi ni mu bokk soxna Jaara Cheikhul Khadim di ñaareel doomu Cheikhul Khadim mu fab lépp jaay ko jënde ko ak taalibe loola mooy wane ni lu dul ak taalibe amul solo kon ndaw ñi li war a jiitu ci ñoom mooy ñu am ak taalibe la ca tege mooy ñu jàng am xam-xam ndax bi mu bind kaamilam bi ak lam ca daj ba yóbbul ko sëriñ bi loolee xam-xam a tax ak xam la muy jëriñ moom Cheikh Amadou Fall kon nag ndaw ñi war nañu roy ci moom loolu ak taalibe war nañu roy ci moom xam-xam war nañu roy ci moom nangoo liggéey war nañu roy ci moom itam am diine ju mat sëkk ndax daana wax ni diine dafa ratax bandang suñu borom daa ratax bandang fokk ñu am fu ñu yëpp suñu loxo ba mën caa kalaambitu la ñuy kalaambitu nag mooy sëriñ bi la ñuy kalaambitu mooy moom kon nag loolu bokk na ci li nga xam ni dañuy dimbali ndaw yi su ko defee bis bi itam ni ko sëriñ bi santaane muy Cheikh Mouhamadou Mountakha wax ko Cheikh sëñ Abou noonu rek li ñu ko fas yéene dundee mooy alxuraan tàmbali nañ ko bu weer wi dee ba léegi di jàng ay alxuraan te loolu rek moo ci am solo su ko defee fi mu toll ñi ko sëriñ bi teg ci seen loxo ñoom wax nañ ñi nga xam ne lañ ko war a defee xanaa ñu ñaan yàlla suñu borom rek ñaanal njabootu sëñ Fallou yi ñaanal sëñ Abou mu yàgg ci kanam njabootu Cheikh Modou Fadel ndax boo tàmbali sëñ Modou Boussa Dieng ba sama baay bu baax ba sama xarit ba Cheikh moo leen baare mi jëkk a nekk xalifa ci sëti sëñ Touba yi ba ci sëñ Abou mi ak ñi nga xam ne ay rakam lañu boo xoolee ñooñu dina la mën a wax kan mooy Cheikh Modou Fadel li nga xam ne yàlla def na ko ci moom yàlla dogal rek doomam jëkk a nekk xalifa ci sët yi loolu leneen la jinax moom joo jëkk a gis da nga naan jinax a ne waaye jeneen bi yow da nga naan jeneen a ngee kon Cheikh Modou Fadel mooy ki nga xam ni moom li nga jëkk a gis mu nekk xalif ci sët yi Cheikhul Khadim yi tamu rafet lool ñi ci des itam wax dëgg yàlla koo ci gis mi ngi ci li mu war a nekk ci njàngam ci daaraam ci tool yi di liggéey amul kenn koo xam ne dafa bokk ci njabootu Cheikh Modou Fadel nga dégg ko ci loo ko war a dégg te loolu ndimbalu suñu borom la ak lim leen yar ndax lim leen daan jàngale mooy ku ci mokk rek mu yóbbu la màkka nga xam ne ñëpp dañ daan góorgóorlu gaaw a mokkal alxuraanul karim loolu daan soññee loolu daan naxee ku ngay gaaw a mokkal alxuraan loolu yëpp itam te noonu la ko daan defee ku ci mokk rek mu yóbbu la màkkatal mukarrama waaw kon mu nekk jëmm joo xam ne ku matarooy la ci lépp su ko defee li ñuy tëjee rek sëñ Mor mooy sant yàlla bu baax julliwaat ci yonent bi gërëm ku tedd gi ñu nekk ci jamono ju metti jamono ju doy waar waaye tey képp koo xam ne da ngaa tënku ci ndigalu sëriñ bi tënku ci am njàngaleem lu metti ak lu mu doy waar suñu borom mën na la dimbali ndax boo jëlee xasidatu axiru zaman nga jàng ko dafa mel nga xool ko dafa mel tey moo tax sëñ bi di ko bind te tey jii moo tax sëñ bi di ko bind muy jamono na joo xam ni mooy yàlla gi day bari lool gënaloo fépp ci àddina ba mel ni mooy yàlla gi dafa mujj dagan nga xam ni ndaw ñi jigéen dañuy ñàkk kersa jigéen dañuy tongal góor ñi ba ñu yéeg ci ay garab dégg nga dégg day bari wopp ci day bari ko loo xam ne kenn du xam lu mu doon nga xam ni nit ñi dañuy yaale dañuy bàggante diggante armeel yi ak kër yi di suuli ay nit ñii bu ñu suulee bu ñuy ñëw ñi nga daje ñeneen ñuy suuli loola sëñ Tuubaa wax na jamonoom dina ñëw jamono jooju nag nee na su accès sa ngëm yàlla ak sa diine ak sa taalibe
da nga koy denc ca bëñ ba ñuy wax roog seen mooy bëñ bi nga xam ne dafa mujj mu ni jar na nga daw dem ca montagne ya ca xeer ya ngir rawale sa diine ngir sàmm sa bopp waaye jamono yooyu saa su accès li ma leen di digal mooy na ngeen téye seen làmmiñ na ngeen téye seenub tànk lépp lu ci waay am na nga koy doyloo sax ci ndigali suñu borom yi ni ma leen bàyyee mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam téereb yàlla bi julli juróom yi ak sax ci lii ma leen rëddal ndax Sëñ Tuubaa li ñu rëddal ku tedd ki li mu ñu rëddal génnul loolu kon jamono la joo xam ne ku ci bëgg a mucc na nga maandu na nga téye sa tànk na nga téye sa làmmiñ li la suñu borom séddee nga doyloo ko su ko def rek suñu borom mën na la cee musal lii fi nekk lépp nag di dogalub suñu borom di nattub suñu borom moom mi ko indi nag yàlla nañ ci yàlla musal te jeexal ko ci jàmm ak salaam bi barakati rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam jërëjëf wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin macha allah barakallahu fiik jërëjëf Serigne Cheikh Thioro Mbacké wax dëgg yàlla andil nga ñu ci Serigne Falilou Mbacké loo xam ne ci mat na sëkk ab yóbbal fii ba ñuy woote waat màggal gi andil nga ñu ci ay jikkoom itam ak melokaanam loo xam ne si wane na ni mat na sëkk référence yow ñu lay sant bu baax a baax di la gërëm ci jataay bi ndax xam nañ ni temps dafa cher jamono xat na lool te ñàkk ngeen ak jot waaye yow li la ñor mooy sëriñ bi li la ñor mooy lu baax li la ñor itam mooy fexe ba képp ku ñuy tudd Sëñ Tuubaa rek saa yu bisam jotee kenn du la ca man kenn du la sa jiitu ñëpp nga jàppe leen ay kilifa loolu di sa taxawaay bu rafet boo xam ne ci mën nañ la koo seereel ñu lay sant bu baax a baax di la gërëm di sant mboolem ñi nga xam ne ci ñoo ànd ak Rafah TV ak mboolem ñi nga xam ne ñoo doon déglu seen rajo Benno FM di leen jox dox daje beneen yoon ci beneen jataay wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.